asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru safar muy weeru diggi gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi maa ngi sàkku njéggalul yàlla mi aji màgg ji yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom te mooy aji dund ji tey aji des ji tey tuub dellu ci moom. astaghfirullah al adim alladi laa ilaha illa huwa al hayy al qayyum wa atubu ilayh. astaghfirullah al adim alladi laa ilaha illa huwa al hayy al qayyum wa atubu ilayh. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax ji yàlla sunu boroom gën a bañ mooy waaye wax moroom ma ne ko ragalal yàlla mu tontu ko ne ko dénk ko sa bopp ndax loolu day wane ak rëy ak ñàkk nangu laabire. xaddis bi an-Nisaa'i moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna abghada al-kalaami ila allahi an yaqula ar-rajulu lir-rajul ittaqillah fa yaqul alayka bi nafsik rawahu Nisaa'i. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom, tàkkusaan ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom, timis juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaari simili, gee juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dina fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar, di so juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.